Kangkang maa ngi gis Ndiaye Tine ak la coach xale bool Ndiaye Tine a ngi noonu di dugg si waa bool yaa ngi noonu ñu ànd ak Mor Kangkang mu ngi ci porte bi di dugg si dafa di bool Mor Kangkang mooy dugg si noonu Alias Birame mooy ñëw noonu mu ngi dugg si ànd ak bool bool yi ngeen gis Baba Jaxal coach Alias Birame mu ngi noonu gis ñu ragal juróom-ñaari pofton yaa sa ngi noonu di cëpp cëpp adversaire la Anaconda Alias Birame pofton yi yaa ngi noonu juróom-ñaari pofton ay dalla Alias a ngi noonu Alias a ngi noonu ci porte bi waaye fii la nekkee moom laa ko wax yéen fii ngeen jëm ci gaay côté bi ngeen jëm sànq ba léegi ñoom fi lañ taxaw di leen ku mu bëgg a dugal force de l'ordre yi bañ lawaat nañ ko ci ginnaaw Alias Birame luar Alias a ngi noonu di dugg si Alias Birame a ngi noonu ci porte bi adversaire na Anaconda mi ngi noonu adversaire na Anaconda moo ne ci porte bi def ay ñaanam Alias Birame a ngi ñaan Alias Birame mu ngi def ay ñaan am na butéel bu ndaw bu ñu ko jox muy raxasu Alias a ngay raxas loxo yi ngay raxas loxo yi Alias a ngay raxas loxo bi ngay cëpp cëpp ci jaayu Alias a ngay jaayu am na butéel bu ko Ndiaye Tine jox ngay ñaan sotti ko na ko ca bopp ba wàcc ci kaw wàcc ci suuf laa ilaaha illallah Alias Birame a ngi noonu ay Ndiaye Tine taxaw na taxawaay mënu mag mu ànd ak ay xale Alias a ngay wis xorom si laa ilaaha illallah Alias Birame a ngi noonu di dugg si adversaire de Anaconda accompagné par Ndiaye Tine le petit frère de Tapha Tine Alias a ngi noonu dugg ci biir géew bi war a dajeek Ndiaye Tine war a dajeek Anaconda kon